dal leen ak jàmm ndox mi nguuru Sénégal dëkkee wër nu mu def ba baare ko moo merloo guney Caaroy Tivaouane Diacksao ba ñu baare autoroute à péage syndicalisme point net ca la yem fekkee lépp moo ngi ñu koy nettali nee na daal guney naka la ñu déggee ne Antoine Félix Diome daay dikk ci banlieue bu Ndakaaru ngir xool si tolluwaay ndox mi nag foofee nag la askan wi xuusee si ndox mi jéggi pont Caaroy ne diis si autoroute à péage ne oto du dem nag faaw rek indiwuñu saafara ci ndox mi syndicalisme point net ne daanaka ñaari waxtu def nañu ko foofee laata alkaat yi di dikk tasaare ndaje mi ak i gaz lacrymogène yu weex xat bu Antoine Félix Diome nag bëccëg gu weex xatt la am fu mu jaar rek askan wi ne ko wiiw bëgg ñu da ngeen a télé ci kanamu ndox mi tax fi mu ne nii nag ñu dëkkee wut saafara syndicalisme point net ne ñaar fukki milliards ak juróom-ñaar la finance ci dajale ngir dugal ko ci ndox mi tax nag ba ñu déclenché plan Orsec lii quotidien ne ay milliards yu takku ya jur ay rongoñ fexe boo feral rongoñu askan wi moo tax nguuru Sénégal génnee ay moyens yu rëy Le Soleil moo ko wax nee na ñaar fukki milliards ak juróom-ñaar daanu ko dugalaat ci ndox mi ngir rek gaawwalu askan wi Walf Quotidien xëy di ñu nettaliwaat meru askanu banlieue dem ba baare autoroute à péage ba noppi bloqué ndiiraanu Félix Antoine Diome mu sol ko sam ay gaayam wër ko naka mu xuus ci ndox mi nataal boobee moo ngi ne fàng ci yéenekaay bi Les Échos moo tax mu ne les populations se rebellent Antoine Félix Diome patauge Sud Quotidien ne plan Orsec dikkaat na indaale féewaloo ci diggante Oumar Gueye Cheikh Issa Sall ADM ak direction du budget yéenekaay bi ne seenu kàddu doonatul benn kàddu rek la wax moom Abdoul Mbaye nee na nguuru Sénégal ci ab tappale dong la ñu nekkee ci gestion inondation ci banlieue bu Ndakaaru L'Observateur lu yéeme la ci wax ab liir bu tooy xepp la ñu gis ndox mi di ko yóbbu Omar Gueye ba mu jaawale yoon yi ba Antoine Félix Diome di ko gindi 24 heures yéen kaay moo ko xëy bind ci xëtamu njëkk tey mujj tey Bougane Gueye Dany moo ngay wuy ji waa sûreté urbaine la tax ñu woolu ko nag lépp yéen kaay des médias mu ngi koy nettali nee na du leen rek lu mooy Bougane Gueye Dany la muy soññ askan wi ngir ñu bindu ji ci liste électorale yi élection locale yi ak lëngoo bu Ousmane Sonko Khalifa ak Karim Wade Mamadou Lamine Massaly ne ànd boobee ànd waa ba jiba képp la ki jàpp ne moom képp la mooy Diouf Sarr Benno Bokk Yaakaar bu Ndakaaru nee nañu Diouf Sarr la meilleure solution pour la majorité présidentielle Walf Quotidien ne coalition yu bëri ñu na ma taxawal nag boo mooywul ku jéggi rek moo si nar a loru Jean-Charles Biagui di ab politologue gis ne nag géopolitique bi moom daanaka dañu koo lajj mbaadu woppi coronavirus dafa bëgg a lajj L'Observateur ne kaayaa ngay deltu ginnaaw waaye nag ab 4e vague mën naa am di xalaatu professeur Massamba Diouf laataa loolee lépp nag ñu gën a takkuwaat ñi takku ba amaat ndam mooy gayndeyu Sénégal yéenekaay bi ne niki démb lañu amaat beneen ndam ci kanamu champion du monde di Portugal borom galgali la suñu làmb yéenekaay di nettali jaar-jaaram Eumeu Sène dalee ko ci gone gu ës ñafekat taulier ba ci fans xale yi loolu yëpp nag yéenekaay bi xëy na di ko siwal ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg